asalaamaaleykum mbokk internet ñuy seetaan fii ci réew mi nag tey nag ki ñu dalal xam ngeen ko lool ndax ci kër gi la bokk muy Lac genre situation yu mel ni bu jotee rek dañuy bëgg a toog ak moom waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy wàllub làmb ak actualité ak lu bëri. Lac nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi. oui maa ngi nuyu Omar maa ngi lay nuyu baax a baax di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne ngi suivre seen chaîne bu mag bii nga xamante ne site bu am solo bu am maanaa bii nga xamante ni liggéeyam ci Sénégal ñëpp a koy rafetlu mi réew mi net macha allah liggéeyam dañ koy rafetlu ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak plaisir fas yéene waxtaanee ak ñoom ci actualité yi nga xamante ni moo xew rawatina lamb ji nga xamante ni sàjj na fu mu toll nii lamb ji sàjj na mbëri yëngu nañu. ñu fas yéene ca combat yi mag a mag taxaw na. ñi waajal combat yu am solo kalaax bi mu ngi fii Modou Lo Siteu Sa Thiès Eumeu Sène Balla Gaye Tapha Tine ak nga xamante ni moo di nu mu tudd Aliou Seye Coins combat yi nekk na combat yoo xam ne combat yu doy waar la mais moo lay wan na la fu mu toll ni moom amateuru lamb yi rafet naa njort ne dinañ mandi lamb moom ci kàttan yàlla ak baaxam waaw Lac ginnaaw bi nga nuyoo tey nag dañuy démarrer ci li nga xamante ne moom moo fi xew fan yi passé muy combat bi dox ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné Papa Boy Djiné changé woon tur bi sax tuddee boppam Madji ndeysaan ñu gis à chaque fois bu amee combat rek dañ naan tey moom Sénégal yëpp dañ koy yéene ndam waaw mu nekk koo xamante ne jeunesse bi topp nañ ko bëgg nañ ko mais à chaque fois bu ñëwee rek dañuy gis affaire bi day changé maanaam naka nga jàngatee loolu mais xam nga Omar maanaam gis nga nit boo ko bëggee doo ko jay da nga koy wax dëgg Papa Boy Djiné champion la ku mën a bëree la booy xool ku gis contact am di nga xam ne am na talent bëree bu ne ci moom mais dafa am mbëru contact am mbëru làmb d'abord gis nga nit boo nekkee champion bëgg a doon champion il fallait que ngay ànd ak ay champion di def yëfi mbër di ànd ak ay mbër parce que munoo bëgg a nekk champion ba pare di fréquenter yoo xamante ni àndul ak làmb parce que làmb dafa fiir làmb du ay caaxaan làmb dafa nekk lu naturel làmb dafa doon loo xamante ni maanaam faaw nga fonk ko jox ko gëddëm tarbiwu ko jox ko léppam mais bu nekkee yow mbër nga bëgg a doon di fréquenter yenn yii ne ci yenn suite yoo xamante ni ne ci yenn comportement yoo xam ne bakkane na loolu xëy na yooyu àndul ak làmb papa bu bëgg a daan mbër faaw mu dem ànd ak mbër yi dëkk ci mbër yi di contact ak mbër yi xam ne làmb du affaire caaxaan parce que sport la mais ku daanu rus coow li bari na ñu ngi naan dañ koo liggéey ak dañ ko nanga man gëwuma loolu. waaw ci foofu sax laa bëggoon. waaw parce que gis nañu benn waay génn ci TikTok bi. def ay révélation mais benn paa woo na ko. ne ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné daf ko dóoroon. léegi nag tànk ñëwul baalu si ko àq. waaw du mës a daan mbër. xam nga Omar. mystique daanul mbër en réalité. bu nekkoon paa yooyu bu mën ñoo daan mbër Modou Lo Yékini du bàyyi bëree Yékini ku na xam na ni. bi muy bàyyi bëree jeexalagul noonu waaye amatul kattanam des na mystique daanul mbër mystique day mottali làmb maanaam làmb entraînement mooy Modou Lo wane na yoon wi kooku dama jàpp ne ay bës yu ñu créé la ak ñi nga xam ne dañuy bëgg a wane seen bopp ak ñi nga xamante ni dañuy bëgg nit ñi xam leen parce que man déglu naa ki nga xamante ni moo di Ndeye Gueye di jabaru Papa Boy Djiné mu ne moom papa ba mu ko wanee loolu papa nee na xamul kooku kon moo lay war na la kon Sénégal dafa nekk boo xam dafa am nit ñu ñemee yàlla man loolu laa mën a jàpp bu dara xewee faaw ñu profité ci wane seen bopp pour jaay nit ñi pour nit ñi xam leen mais gëmuma ne papa nit def na ko dara wala nit jàpp na ko wala nit dama gëm ne yàlla moo ñëwagul wala soit am na lu des lu ne ci moom parce que booy xool combat yi nga xamante ni moom lu bëre Jokkel mi ko mujjee daan nii xamante ni bu sa këccë mi nga xamante ne entraîné wul bëri naa ak Jokkel mënu koo daan kon papa bu ko Jokkel daanee dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo expliquer mais booy xool jëli bu nu mu demee ci làmb ji papa bi mu ñëwee ci làmb ji entraîné na mais dafa war a liggéey ay tànkam parce que mel ni nag dafa dominé làmb bi mooy li ma la wax dominé na làmb ji mais tànk mooy mbër boo faaw nga ñime lu metti dem di flexionné say tànk ba say tànk dëgër mais boo xoolee Jokkel nu mu ko paqueté noonu rek mu jaaxaan moo la war na la ay tànkam baaxul liggéey te ay tànkam dafa des parce que arène nationale day arène boo xamante ni suuf sa bari boo xamante ni am na noo ci taxawee rek dalay weer mais boo demee xam nga jël say pot jël say comprimés alimentaires yi nga xam ne da nga koy naan sa forme di rafet xam nga di tëdd di nelaw di récupérer di def ay musculation yi yem
ku la gis jàpp ne yaa ngi ci état loolu da ngay nax sa bopp ngay nax mais naxoo ak lu làmb. mais yow da nga jàpp ne Papa Boy Djiné entraînement am dafa des. entraînement am des na préparation psychologiquement des na parce que papa xam nga dafa am loo xamante ni papa dafa war a pare psychologiquement ci làmb parce que booy dem ci làmb pression lay bëri waale papa il faut bu bëgg a daan mbër pression bu muy bëri waale ci làmb na ko bàyyi pression lay ñëwee ci làmb ji parce que ni muy ñëwee mooy man alors que sama soxna ñëpp a ko xam benn pression la tegal naa ay défaite ñaari pression la su ma daanoo fan laa jëm. mais moom situation am dafa métti nag. lu mel ni sénégalais yëpp ko yërëm parce que à chaque fois bu ñu ko yéenee lamb rek bu ñëwee. lamb ji day changé. waaw mooy li ma la wax léegi nag bu bëgg a daan mbër day fàtte loolu lépp mel ni mu ngi doog a bëree premier combat fàtte pression fàtte défaite yi fàtte soxnaam fàtte ñi nga xamante ni ñoo koy xoolee bëtu image défaite parce que psychologiquement nit ku ne nit nga tey ji yow boo bëree ci lamb teg la ay défaite yooyu booy dox day di sa bopp mais défaite yooyu da nga ko war a toog xool noo ko dindee teg na le loolu mooy dëgg mais pression bu muy ñëwaale ci lamb itam bokk na ci lu koy daan parce que lamb noo am entraînement aussi boo amee pression boo nekk ci lamb rek da lay lor. waaw te moom ay lambam dafa faral di bëri coow. lambam day bëri coow est-ce que attan na coow li loolu parce que su xam nga war coow du ñëpp ko attan. am combat te papa dafa am lu jafe ci lamb mooy mbër boo xam ne boo jugee sa koñ jóg parce que man dégg naa ñu ne combat bi jaay ne 10 bologu billet. 10 bologu billet jàpp naa ne mbër yi koy jaay ci Sénégal fii bariwul. 10 bolog du caaxaan. kon kooku jàpp naa ne xëy na xolom bu rafet bi ñuy wax ci moom ak social ak taxawu bi muy taxawu koñom ak yar ak teggin gi mu wane ko ak mbaax gi. xëy na moo ko may accès ba waa koñ bi yëpp bëgg ko topp ko di ko bëri parce que dégg naa ki xam ne moo di soxnaam sax ndéygay nee na dafa bëggoon Papa bàyyi mais gëm na ne fu mu toll moom dootul bàyyi day takku fexe pour mu am ndam loolu gëm naa daal ñoom buñ ko defee buñ fu mu toll nii bu ñu bëggee Papa am ndam. parce que Papa du mag xale la. nañ fàtte ñu naan ay ndéygay jigu koog yooyu yëpp nañ ko teg na le fàtte lépp mel ni mu ngi doog a bëree dem entraîner ji ci mbëri contact ak mbëri entraîner naturellement physiquement moralement loolu bu ko defee préparer boppam fàtte lépp jël aussi nag mbër yu mën a daan ba xelam dal mu bañ a jëlati yenn combat risques yi fu mu toll ni na xool lu nooy loo xamante ni ñoom ñaar tolloo nañu mu fexe koo jël bu ci amee ndam dina mën a ñëwaat psychologiquement mais tant que mu ngi jël dynamique yi vraiment dina nekk loo xamante ni moom pour mu génn ci kàmb gi mu nekk dina métti trop. waaw ginnaaw bi ñu jugee ci loolu ñu dem ci combat bi nga xamante ne ñëw na ba pare. muy combat bi dox si diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. mu nekk nag combat bu risqué. Sénégalais yëpp tiit parce que ku xam Siteu. xam Modou Lo mbër champion dëgg la. mu jox sens ki nga xamante ne moom mooy Siteu. nekk ndaw nekk aussi ci yoon. mu nekk combat boo xam ne daal daf ko war a jaral lu ne. naka nga gisee combat boobu noonu. combat bu doy waar la. yuuxu mën na jug fu ñu ko fogewul. Modou Lo champion bu mag la ba ñu tuddee ko xarañ Lo. fu mu jaar ci làmb ak lu mu def ci làmb ba yegg fu mu yegg kenn dootul naataabale champion. Siteu aussi dafa raw ay moromam rampe. mais bul fàtte ne Siteu mbëri ko mën a dékku ci arène bi bari wi. ndax Siteu mbooloo mu koy topp ak public bi koy topp seen melokaan. ak seen rigueur seen xadar seen engagement ak xër gu ñu xër ci moom vraiment neexul a attan loolu faa nga nekk champion dëgg mën koo dégg Siteu booy bëreeg moom te amoo conscience tranquille doo nelaw mais jàpp naa ne Modou Lo mbër la boo xamante ni adversaire yi mu am ci làmb ku bëreeg Balla Gaye bëreeg Eumeu Sène xam nga bëreeg Lac de Guiers bëreeg Gris Bordeaux kon kooku jàpp naa ne pression mënul laa sonal ci làmb mais day bëreeg xale boo xamante ne na jàpp ne ki mu daan bëreel wutee na ak ñi mu daan bëreel parce que boo xoolee ci xale yu mu jógee di Ama Baldé di Boy Niang dafa am lu leen yàqal dafa am lu ñu manqué lu ne ci Siteu mooy ñoom dañoo manqué woon booloo ak jàppale mais Siteu da yooyu yëpp dafa daje ci moom Siteu dafa am ñu ko jàppale ay mbooloom nekk benn pour jàppale ko comprendre nga loolu dafa nekk loo xamante dafa garaaw moo tax Siteu combat bii bu kenn mënul daan Modou Lo gis nga ñu naan Siteu mënul daan Modou Lo nañu arrêté Siteu moo mën a daan Modou Lo ba jaar ci kawam parce que Siteu mu ngi góos boo xamante ni Modou Lo bu ko jëlee mën na yàq làmbam ci ko dee Siteu mu ngi góose boo xamante ni mën na yàq làmb Modou Lo parce que sa waay kurpa bi mu xajul ci mbër moo tax Modou Lo bu joxul cër Siteu respecté wu ko parce que Siteu moo ko ëpp prolonge Siteu mën na koo dóor te du dóor Siteu mën na koo jàpp te du jàpp te moo ko gën a féetee xale teg si te Siteu mën na xeex mën na bëree am na fit
am na jàppale kon Siteu gëm naa ne lépp li daan mbër war na ko am ci combat bi war na uti doole war na uti mystique te yaakaar nañ ko ci moom am na taille bi am na relance bi te xale la te ragalul kon kooku jàpp naa ne am na 1000 chance am ci Modou Lo lu kenn amul ci moom waaw léegi dañuy taxaw ci Siteu tuuti parce que gis nañ combat bii mu génn waaw digganteem ak Lac de Guiers 2 ñu gis ni furgu bi bëri woon na coow li bëri woon na tarkindaa yi jugoon nañ yëngal waaw mais bu ñu ñëwee ba ci combat bi dañoo gis beneen Siteu waaw ñu gis Siteu boo xamante ne nii xamee wuñ ko woon noonu Siteu mi daan daw di attaqué jàpp daan ñu gis Siteu ñëw taxaw déglu Lac de Guiers ba am na benn moment boo xam ne sax Lac de Guiers moom moo doon mëne combat bi Siteu taxaw dëgg la voilà loolu lan la te gën a féetee ndaw voilà loolu lu ko waral mooy Siteu combat bi dafa jël poids boo xamante ni baaxul woon ci moom te gëm naa ne bu dee am na staff bu baax dina ko rectifier ci combat bi Modou Lo maanaam poids bu mu jëloon ak Lac de Guiers nu mu jëlee poids 10 mu bëgg a jël poids kut ko kut pour mën a dékku Lac de Guiers loolu moo ko sonal moo tax Siteu dafa teel a bàyyi ci làmb ji maanaam poids bu mu jël ak poids wu Lac de Guiers moo tax mu doon yokki poids ki bu ko Lac de Guiers songee bañ koo attan loolu moo tax mu teel a jeexal ci làmb ji boo xoolee ay cëram dañoo teel a bàyyi si loolu moo nekkoon handicap ci moom par rapport ak Modou Lo mi nga xamante ni amul yenn poids yi kon Siteu combat bi mën na liggéey mystique pour muscler am doole naturel sec ba nga xamante ni yenn poids yi du ko jël ba li mu bëgg a def mën koo def mën a déplacé wu mën a dóor te du gaaw a sonn moo tax Modou Lo am na sérieux problème ci combat ak Siteu mais ñu gis nag Modou Lo di mbër mu doy waar waaw mbër mu mën bëre mbër mu gaaw mbër mu oyof attan boppam ba pare mën a préparer combat Omar kooku mooy xarañ Lo Omar Modou Lo du mbër bi ñuy natt Modou Lo du kuñ naan lii mooy mesiram lii mooy fooram lii la mën ak mënul lii Modou Lo foo ko xalaatul mën na faa génn Modou Lo maanaam bu doon lamb ji am na jinne mën a mooy jinne mbëri parce que amul mbër bu ko dàq bëri ci lamb amul mbër bu ko gën a fonk bis amul mbër bu ko gën a xam bis Modou Lo maanaam dimension am ci lamb dafa kawe nit mënu koo natt man Modou Lo fu mu toll nii lu mu def ci lamb du ma bett gis nga même bu ñëwoon xool Siteu mu daanu sax ma xam ne nii la war a demee bu ñëwee duma ko daan ko ma xam ne nii la war a demee te ñu amateuru lamb yi bari nag loolu lañ yaakaar dañoo gëm ne Modou Lo day ñëw duma Siteu daan ko ñu gis nag beneen phénomène boo xam ne Modou Lo indi na ko ba tàmmal ko booy waaw parce que gis nañ combat yi yëpp mu jot a jóge taxul mistigul deful dara sangul diwul ba léegi booy sax ñu ngi commencé gis nga li ma la waxoon ci Papa Boy Djiné laa lay tontaat léegi Modou Lo wane na yoonu mystique daanul kenn gis nga lamb ji du secret bi xam na la entraîné ba wow koŋŋ woos parce que gis nga mbër boo amee entraînement day am fit xelam day dal mbër boo amee entraînement day am fit xelam day dal te et puis day am confiance ci lamb ji te nit boo amee confiance am na 1000 chance pour gagner lamb te loolu lépp lu la koy may mooy nga am entraînement yu wóor nga xamante ni yow yaa ngi ci li nga war a nekk mais Omar yow sa liggéey boo xëyee est-ce que di nga xaar ku la koy xaar boo xëyee da ngay dem liggéey kon mbër boo jëlee lamb def ko mi sa opté lii c'est problème mooy boo yeewoo fajar da ngaa war a entraîner ji boo amee combat ak boo amul combat mbëri ñoo war a bàyyi di simmeeku ñoo accam Modou Lo booy xool loolu tax lamb jëm naw ko Modou Lo musul simmeeku ci lamb nga ne accam saa bu simmeeku ci lamb sa xol sedd moo tax Modou Lo day mbër boo xamante ni gëm naa ne roi bi mën na yàgg ci moom te kat dafa am loo xam man de gëm naa ne Siteu mën na koo daan waaye dafa amaat leen lu xew bu nit taxawee na ma gëm naa ne Modou Lo xale yi kenn du ko ci daan man du ma la ko weddi tant que gisuma ko daan waaw boo ñëwee taxaw ne ma Modou Lo gëmu mën a Siteu mën na koo daan gëmu mën a Sa Thiès mën na koo daan gëmu mën a Ama Baldé comme ni mu daanee Ama Baldé daan Boy Niang gëm naa ne xale yi ay rëg-rëg yi ñii ñëpp kenn mënu ko cee daan ku ko wax man dinaa la gëm ba keroog ma gis bi nit di ko daan ndaxte lu ne ci moom la du nit ku ñuy natt xarañ loolu yàlla moo ko may loo xamante ni mayu ko kenn te mu fonk làmb caaxaaniwu ko da koo gëm fonk ko respecté ko jox ko àqam bépp àq bu làmb yelloo Modou Lo da la koy jox xeebul dara ci làmb dama ko déglu ñu laaj ko ci combat bi est-ce que yéen ak Modou Lo yaa Siteu est-ce que du combine mu dafa ree mu ne ko man du ma combine làmb folo mais ku daanu rus baat bu fort la làmb folo mais ku daanu rus mu ne man ku ma bokkal ndey ak bàyyi sunu combat bu taxawoon dañuy bëree te loolu mu wax lu dëgg la moo tax amateur yaakaar ne combat bu Modou Lo Siteu combine la ndax ki nga xamante moo di benn papa yi Siteu koo xam ne papa la ci Siteu dafa takk rakku Modou Lo ñii yaakaar loolu na làmb ji am na lien familial bu ci am kon est-ce que du combine ñoo ñu ngi nax seen bopp Modou Lo du mbër bi combine dafa fonk sport te nit ku caaxaan nit ku ñàkk passif la nit ku am passif la laa bëgg a wax am gëm li muy def fonk sport tey moo ko yóbbu fu mu yegg tey nii parce que booy xool ñu mu démarré woon yëpp état bii mu yor
ak forme bi mu yor ak li ma gis si moom gisatuma ko ci kenn. waaw. waaw loolu nag xam naa dañuy xaar rek parce que nekk na dina nekk loo xam ne daal combat bu neex la. combat amateur yi la dinañ ko xaar bu baax a baax. combat bu garaaw la combat ba moom Omar. xam naa nu mu gën a jegesee bañ gën a gis ñaari mbëri seen état yi dinañ gën a waxaat seen état de forme kii lan mooy forum lan mooy point faible yooyu yëpp xëy na bu gën a jegesi rek ndax combat bi des na ñu ngi koy dàq ay côté mois de novembre jàpp décembre buñ ci gën a jegesi rek dinañ ci gën a waxaat yeneen yoo xamante ni dina amateur dinañ ci am contact bu baax a baax bu ñu jógee ci loolu tamit ñu demaat champion wu Guédiawaye bi mooy ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye waaw moom nag mu nekk champion boo xamante ni waaw gis nañ ko mu war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine te combat boobu gis nañ ne tension bi teel na see bëri ndax gis ginnaaw signature contrat bi gis nañ sax ay wax yu si jib waaw ba Balla Gaye ne ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine da koy manqué de respect donc mu nekk loo xamante ni daal amateur yëpp aussi ñu ngi koy xaar waaw xam nga Tapha Tine Omar combat bu doy war la Balla Gaye Tapha Tine revanche ba dee woon nañ en 2013 Balla Gaye ñëw saaxee ko daan ko nu mu ko bëggee te làmb jooju noonu Tapha Tine mën naa ne depuis làmb jooju ay mbokkam dañoo jóg dafa am 100% Bawol ñëw taxaw ci wetam na ko lenn rek lañ la saf mooy nga doon roi des arènes lépp loolu laaj ñu jox la loolu dafa amu koon nii ba rek Balla Gaye te am na ko léegi kon loolu am na benn point bu dollekuwaat ci bu muy bëreeg Balla Gaye 2013 ak léegi te booy xool 2013 ak léegi li fi jaar Tapha combat yu mu bëree Balla combat yu mu bëree bu dee da ngay natt ci combat yooyu noonu mën nga jël favori lamb yi donte na Balla Gaye moo ko daanoon mën nga ko jox Tapha Tine ndax seen résultat yi nga xamante ni mujj naa feeñ parce que Tapha saa boo ko gisee ci lamb muy gën a am état bu gën a baax di gën a am forme boo xamante ni saa boo ko gisee di doo laaj ci ana mbër ma kenn duna Tapha Tine entraîné wul waaye kenn duna Tapha Tine mii kat amulu ko dal par rapport ak Balla mi nga xamante ni tey mu gàddaayi suba mu ne tolof yi suba ñu ne Balla nekkatu fi xam nga yooyu yëpp boo koy xool kon mën nga jël na combat bi Tapha Tine bu doon lamb day faral mbër combat bi mën nga ne Tapha Tine lamb moom la faral te bu daanee aussi itam lu sigul lamb mooy Tapha Tine combat bi combat am la parce que de un lu tax ma wax loolu mooy dafa am fu ko Bawol di xaar am lu Bawol séntu ci moom bëgg mu doon roi des arènes ñu yëgati seen alal seen teranga di ko def ci moom di ko defal lu bëree bëri boo bëggee tukki njox ko mu tukki lu mu soxla ñu Bawol defal ko na ko lenn rek la leen sax mooy nga doon roi des arènes te état bii ma gis mu yor gudduñ toll nii fonk na combat bi ñor na ko waaye gëm naa ne Tapha Tine mi ma gis daal Balla Gaye am na sérieux problème sérieux problème moo tax combat bi dafa nekk combat boo xamante ni gëm naa ne ñaari mbëri ku ci nekk xam nga dayoo combat bi parce que Tapha xam na ne combat bi bu ci jugul mënul bëree Modou Lo bu ci amul ndam te roi des arènes la ñuy xaar ci moom kon faaw mu jéem a confirmer pour mën a am ndam pour mën a bëri jéeg Modou Lo su defuloo day perte lépp te gëm naa ne dina ñàkk lu bëree ci làmb ji parce que Balla da koo daanoon léegi Balla mi ko daanoon ne ci ay guddi jël 4 combats am ci ñu ku ne gis na 4 combats yi am ci 3 défaites am ci 3 défaites benn victoire mu nekk lu doy waar ci Balla Gaye kon non am ci 2 défaites benn victoire parce que benn combat yi mujj koo bëree moo ko Eumeu Sène léegi da ngay xool Balla fu mu jógee ak ñi naan Balla jeexal na ak ñi naan Balla daa war a bàyyi bëree sinon day gën a ñaaw mu ne leen man xale bu ndaw laa dese naa ci làmb damay ñëwaat dem INSEP bu Paris fay fa ay millions yi bari ngir mën a jàkkaarloog Tapha Tine kon kooku mën nga ne combat bi xam na moom itam xam na ne défaite baaxul ci moom ndax bu du dara Guédiawaye soxla na ndam ay fansam soxla nañu ndam moom Balla Gaye 2 soxla na ndam ci combat bi gëm naa ne sax lu tax mu jël Tapha Tine am na fu leer fu mu ko teg parce que bu ko neexoon bañ a bëri Tapha Tine Siteu mu ngi fi woon Reug Reug mu ngi fi woon mais dafa romb xale yëpp dem jëli Tapha Tine ak dansé bu ne ci Tapha Tine loolu daal moom nekk na combat boo xam ne Balla itam gëm naa ne am na fu mu teg na làmb ji kat moom jàpp na ne xëy na fa mu dugaloon Tapha Tine xëy na jàpp na ne moo mën Tapha Tine moo tax mu dem jëliwaat ko jaral ko ne mu dem INSEP yu pare rey boppam ngir fas yéene ñëw pour confirmer mais nekk na làmb joo xamante ni làmb ju doy waar la ku ne di way daan daal dama jàpp ne da nga far mais combat bi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na fu mu la toll am na lu mu la jaral te mënul yomb ci ñoom ñaar ñëpp ci kenn ndaxte ku ne xam na ni Balla dafa mën a bëree te Balla Gaye bu ne ci état liggéey ba ne ci état fekk nag amateur lamb yu ci yëpp ñu ngi naan est-ce que Balla mënati na nekk ci état waaw ci loolu sax la ñuy dikk parce que gis nañ ne Balla Gaye depuis bi papa ji génnee àdduna waaw ba léegi ñu gis beneen changement ci Balla ñu gis forme bi ni mu mel ñi mu daan àndal ñi daan nekk ci ginnaaw gisatuñ leen maanaam loolu lan la waaw xam nga Balla li ko dal ci làmb dafa xaw a métti tuuti
parce que booy xool Balla Gaye dafa toog diir boo xamante ni dafa perte ay nitam kenn xamul ay nitam a ko war kenn xamul moo leen war mais coow li bari na ku ci mel ni tey Balla boo gisee Balla làmb Balla Gaye da nga daan gis ay kàngam ku ci mel ni ay ceer xam nga ak yenn gars yooyu da nga daan gis ay ñoom Lamine Golo ñu am taxawaay bu seere ci côté Balla Gaye mais depuis dernier combat Balla Gaye yi ay Boussa Ketchup ngay gis ay ñaaxarañ loo ay yoo xamante ni kenn xameloon ci làmb kon mën na ne papam dafa baaxoon ci làmbam parce que Double Less ku dëggu la woon ku amoon fula la ku amoon fayal te kenn yabu ko woon xëy na looloo taxoon te Balla da ko daan bàyyi xel Balla ñi mu loon papam xëy na yooyu noonu da ci daan joué comme que papa ji néew dafa nekk moo tax Balla itam bàyyeeku fu neex waaye ñëwee dugg ci moom mu nekk loo xamante ni wax dëgg fi yàlla kenn xamatul Balla Gaye staffu Balla Gaye lan lay nuyu mais daal boo bëggee dëgg-dëgg Omar Balla mi ma gis Balla na sant Aziz Ndiaye Balla bu du woon waa kër Aziz Ndiaye dina métti ci carrière am trop kon heure bi gëm naa ne tolof yi métti dal na ko parce que taxawu nañ ko jàppale nañ ko suturaal nañ ko moo tax képp kii fant Balla Gaye 2 na nga xam ne Aziz Ndiaye moom Balla Gaye amatul fayam ci làmb parce que condition yi mu jaar tolof yi mu jaar yëpp xam nga gëm naa ne bu amuloon ku mel ni Aziz Ndiaye heure bi waxatuñ Balla Gaye waaw heure bi ñu ngi naan non Balla mu ngi fi yoon jaaroon na fi muy soit mu ngi mel ni ñoo xamante ni comme yi champion yu bari jaar fii tey ne ci ay difficultés yoo xamante ni foo ko natt wees na ko mais daal Balla Gaye moo wax dëgg fa yàlla comme que lamb jaral na ko mu def une statue pare fay fa ay millions gëm naa ne am na fu mu teg lamb ji Tapha Tine aussi bi ma gis vraiment boo xoolee technicien yi mu àndal tubaab yi ma ko gis muy liggéeyal ak poids lourd yi ma ko gis muy liggéeyal ak xeetu entraînement yi muy def gëm naa ne mën na am lu bëree bëri ci combat bi mais ci côté combat bi Omar Tapha Tine ay mbokkam dañ ko war a rectifier ndax Tapha Tine dama gis ne demi lamb du bokk ci lamb Tapha Tine lamb da koy dab à chaque fois maanaam la bëgg a wax foofu lamb da koy dab maanaam Tapha Tine faaw mu yi bëree ba nga yeggu ko fenn fii xam nga booy xool combat ak Eumeu Sène bu mujj bi waaw booy xool Eumeu Sène dóor na ko ba yeggu ko fenn ba yóbbu ko ardo mu ñëwaat doo ko nekk ci lamb ji kon jàpp naa ne combat bi lu mu war a rectifier la moom ak staffam bu bëggee daan Balla Gaye faaw mu nekk ci lamb ji waaye ni ko lamb di dabee ba amul sens Balla dina ko daan ba ñibbi muy doo ko comprendre te fekk Balla ndax Balla ndaanaan la mais na liggéey fexe bu lamb ji bu arbitre soufflé rek mu ne ci lamb ji mais Tapha toujours bu arbitre soufflé day nelaw ba adversaire am yeggu ko fenn fii soit mu daan ko wala mu rëcc doog a ñëw te loolu bokk na faay la boo xamante ne xëy na encadrement am war nañ cee liggéey fexe mu génn ci yu mel noonu quoi waaw bu bëggee jàkkaarloo Balla ndax Balla ndaanaan la boo xam ne foo ko natt wees na ko Balla ndaanaan la tey ñu gis ki nga xamante ne moom mooy rakkam di Sa Thiès jël ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène di bête noire Balla Gaye bu nekk nag combat bu doy waar bu risqué maanaam tey boo doon conseillé ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès lan lay doon ba mais xam nga grand contre petit dafa xew booy xoolee mu mel ni grand nag ñu ngi may booy sens parce que dëgg la ñoom xam ne dañuy dem ñu ngi ci fin de carrière Eumeu Sène mënul def lu mu defoon ci làmb Sa Thiès nekk xale boo xamante ni xale bu làmb am ci moom yaakaar la Géejawaay am ci moom yaakaar famille Double Less am ci moom yaakaar Balla Gaye 2 mi mag a am ci moom yaakaar Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay Eumeu Sène daan na Sa Thiès 2 fois Sa Thiès di rakku Balla Gaye war a ñëw pour jël ci revanche combat boobu daal boo bëggee dégg-dégg Omar xam nga Eumeu Sène day ndaanaanu bëree boo xamante ni kenn mënu koo natt gis nga Sa Thiès bu jàppee ne Eumeu Sène daa jeexal bu jàppee ne Eumeu Sène mi mag la mënatul non erreur bu mag nga erreur monumentale mu ngi noonu Eumeu Sène mi ma gis ku fonk combat bi la Eumeu Sène mi ma gis ku jox cër Sa Thiès la te lu tax mu jël Sa Thiès tam xam na fu mu koy def est-ce que Eumeu Sène maanaam amul fu mu dugal famille Double Less benn parce que ñime ne leen saa bi bëreeg ñoom day am confiance confiance bi ma gis Eumeu Sène dégagé combat jàmm ji bëri na loolu jàmm ji non ko bii bëreeg ñoom day andi confiance boo xamante ni day jaaxal bépp amateur lamb te Sa Thiès day mbër boo xamante ne ay erreur am dafa bëri ci biir combat gis nga erreur yi muy def bu ko defee contre Eumeu Sène dina ko daan ba ñibbi doo ko combat la xew Sa Thiès combat bu bëgg a daan Eumeu Sène dina ko jox cër dina ko respecté combat bi dina diire bu ko bëgg a daan Eumeu Sène dina ko jox cër dina ko respecté te combat bi dina jël temps dina fexe combat bi am temps tuuti ñu cons ko
mais bu ñëwee comme yooyu mi def ñëw rek at bi suuf la mu bëgg ko waaxu bëgg na fi jógee dama lay daan ñibbi bu ko defee Eumeu Sène dina ko contre daan ko jëli bu jaaxal ay mbokkam parce que Eumeu day ndaanaanu bëreekat boo xamante ni kenn du ko saax-saake combat bu ne ak ni koy bëree ndox nag du bàyyi yoonam mais d'accord naa mais lépp def ko ci dal looy def na wóor mais yii mi day bëree gars yi da bëree non bu ko defee Eumeu Sène dina ko daan ba ñibbi waaw ba ñibbi mi da ko comprendre soit lenn Sa Thiès combat bi lu doon gën ci moom mu jàngi xeex waaw bu combat bi bu àndoon xeex bu tegu ci yoon xeex bu jaar yoon mën na sonal Eumeu Sène parce que booy xool Modou Lo li tax mu sonal Eumeu Sène mooy ci xeex bi la maanaam Modou Lo ak Eumeu Sène bu ñu doon bëree mbapat sans dóor Modou Lo pour mu daan Eumeu Sène c'est difficile lay doon mais booy xool chaque lamb dina ko duma ba wàññi ko da koo daan ba ci combat mujj da ko dóor mu daan moo tax Sa Thiès bu bëgg a daan Eumeu Sène faaw mu mokkal xeex bi lool parce que Eumeu Sène da bëree bi ci moom tant que dóoroo ko kuuyu ko jaaxal ba xaw a wàññeeku surtout âge bu mu xaw a jël léegi non kooku pour nga daan ko ci bëree c'est difficile lay doon mais mu mel ni nag ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès waaw bëre public lay bëre maanaam comme tey bëre bi muy bëre maanaam day bëgg ñoom arbitre du souffle mu ñëw dal sa kaw daan la comme ni ko magam bi defee ba mais loolu laa wax mel loolu jiggu ko nag loolu laa la wax combat bi bu ko defee ci combat mag Eumeu Sène bi non dina am lu ko naqari ci moom Sa Thiès mënul daan Eumeu Sène te joxul ko cër te combat bi maximum bëriwuñu sax ba mi-temps yow daal loolu nga gis mu ñëw dal bu ñëw dal bëreeg moom ak dal lépp lu muy def mu wóor buy xeex mu wóor bu jàppee action bu muy def mu teg ko ci lu wóor lu leer nañ parce que Eumeu Sène de un néewul kattan bàyyiwul boppam te Eumeu Sène jeexalul de mu ngi ci baal ku xool li mu mujj a bëreeg Tapha Tine xoolal Tapha Tine mu toll ak li mu bëreeg moom ak duma yum duma Tapha Tine ku yi Tapha Tine jël ci combat bi yóbbu ko ardo mais loolu Eumeu Sène du mbër bi ñuy saax-saaxee Sa Thiès am na combat de combat bu mat combat la am combat bu dangereux ci carrière am sax ndaxte bu dul dara moom ci pression bi ci côté Sa Thiès la ëppee parce que de un mooy xale mooy jël ci revanche ndax dafa daan sa mag 2 fois yaay xale yaay avenir u làmb kee moom day dem amul ci benn pression bi yëpp mu ci Sa Thiès waaw